xol bu baaxee lépp baax waaw, xol bu melee ni sa yëri bi rek bu weexee li ci des lépp baax. C'est le cœur qui compte waaw. Di nga gis sa kuy bon bon lu mais du tax mu bon waaw, di def lu bon lu ñuy bonal di ko wax di kii te du tax mu bon parce que du egg ci xol ba waaw. Maanaam ñoom dañuy alali Serigne Touba, xale yi dañuy alali Serigne Touba moo tax, moo tax Serigne Touba di dugg ci seen xol di defar xol yi. Donc moo tax seen i comportement ak seen i attitude ak seen i façon kenn du leen ci topp.